halaan bikum tontu du farax ku weddi laajal Macky Sall fa tontu gouvernement bi Ousmane Sonko ak Jomaay Allah turbine yéen kaay ne Macky kay fale na tontu yu saf sàpp ci tuuma yi nga xam ne fañ koo ngàll ci kaw Macky Sall ak ñim àndaloon jiite réewum Sénégal yow seetal Macky fa wax ne Cour des comptes rapport bi ñu génnee di wax naan ñun fa ñoo leb si turu Sénégal bor yu jéggi dayoo fa ñoo tappale ay chiffres fa ñoo yàq fa ñoo sàcc xalalu réew mi loolu yëpp ñu wax daraa ca amul procès politique la ndax Cour des comptes ci boppam ñoom ñoo fi certifié rapport yi nekk ci ginnaaw yeneen rapport yëpp ñoo ko certifié xëy tey di wax lan ñu ne déetawaay ñoom seen rapport bi dégluwuñ kenn ci gouvernement bi dégluwuñ suñu xalaat laajuñu nuñ ko gisee ba tax léeg si ko yéen a kaay ne hé Macky na génn na ca tekk tekkaaram nga de xam nga gars yi fañ ko doon tëkku ak a tuumaal waaye xam nga lu mu leen wax moom Macky fa wax Jomaay ak Sonko ak ñi mu àndal dem leen ngeen liggéey réew mi moo gën ngeen nekk fi di critiquer suma fukki at ak ñaar yi ma yor réewum Sénégal ca Vox Populi fa caa yokku ne man Macky Sall ragaluma tiituma ay fañ may war a topp ci wàllu yoon ak li ma la mënta wax man faalewuma loolu saa bu ma neexee faay ñëw Sénégal ragalumaa ñëw Sénégal de te dàquma sax ñëw fa wal fa jër yéen a kaay na ko kon nag yow fi mu toll ni fa ngaa défier dékku Jomaay ak Sonko fa nga leen wax na leen munuñ ci yow dara rek info yéen a kaay na ko fa tontu rek di Sud Quotidien na ko fa wax ne liñ koy tuumal dara du ca dëgg léeg si ko yéen a kaay mel ni ku naan ko Macky sa waa ji Farba Ngom mbaa yëg nga ne moom jàpp nañ ko ba jàllale nañ ko tëj nañ ko ca kasog Rëbës ga niki démb ginnaaw fukki waxtoo ñaar mu jàkkaarloog attekat ba bi yor wàllu enquête ba Vox Populi ne Farba Ngom kay fa fori new ca chambre 42 bu kasog Rëbës ga mook Lat Diop ñoo bokk néeg léeg si ko yéen a kaay na ko ak Xaadim Ba moomu chambre 42 la ne léeg si ko yéen a kaay ne moonte Farba Ngom nag fa joxe xalal ju bëri ay milliards lépp ngir bañ a tëdd kaso te moom lam joxe sax ci caution moo ëpp lañ koy toppee yaw seetal dossier bu njëkk bi wàllu tappale alalu askan wi 31 milliards moom la ñuy toppee Farba Ngom léegi Farba fa joxe ay titre foncier maanaam suuf soo xam ne bañ ko xaymaa xaalis ba toll na ca 34 milliards loolu la joxe ngir bañ a dugg kaso l'observateur moo ñu ko xamal waaye àttekat ba fa bañ ba tëdd ci naaj wi na ko lii fa nga koo waroon a def bu yàgg kon doo ñëw ba tay fii nga jaaxle naan jël leen sama suuf si ma tay la leen ko ngir ngeen bañ maa tëj déedéet yow fañ lay tëj kaso Tahirou Sarr nag moom tey ci àjjuma ji lay wujji pôle judiciaire professeur Babacar Niang xam-xam màcc ci wàllu yoon nee na Tahirou Sarr laa wax kuy mbokkam du see ba nanga ko ñaanal gis nga tey bu wujjee yoon fañ koy tëj kaso moom Tahirou Sarr fañ koy def ni ñu def Farba Ngom bu fekkente ne Farba Ngom complice lañ ko wax léegi Tahirou Sarr bu fekkee moom mooy acteur principal bi maanaam mooy ndey mbilli kon xam ngeen ne kooku suñ koy déglu fañ koy tëj amul sax xaaral ma dem te ñëw critique yéen a kaay na ko même Farba Ngom bi sax sénégalais yëpp xamoon nañ ne démb su demee fañ koy tëj kaso ndax liñ koy toppee fa garaaw l'observateur ne monte nag Farba Ngom ak Tahirou Sarr seen caution yi ñu joxe yëpp lañ joxe ci xaalis ngir ñu bañ leen a tëj kaso boo koy xayma jege na ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci ay milliards loolu yëpp caution la ndax bu dee Tahirou Sarr fañ koy toppee dossier boo xam ne 394 milliards di ko toppee tamit dossier 91 milliards ak dossier 25 milliards te deuxième dossier ba nag 11 milliards la ca joxe caution ak ñaari immeuble am moom Tahirou Sarr laas yéen a kaay na leen hëy Farba Ngom daal yóbbu nañ ko kaso li Ousmane Sonko santaane woon moom la ko atteka di defal jeex na public yéen a kaay na ma ne dafay laajte ndax li kilifa gi santaane woon du loolu lañ ko defal mooy tëj Farba source a ne en tout cas daal moom joxe na xaalis bu bëri caution ngir ñu bañ koo tëj kaso waaye teru gaay fañ koo tëj suuf soo xam ne toll na ci 34 milliards moom la joxe attekat bi na ko fa nga koo yéex a def lii yéen a kaay na avocat yi Farba Ngom yi nag fa ñoo mer ba futt démb jàpp na fa ñoo jaay doole seen client bi ndax lañ ko tegee loxo ne gisuñu ci benn fondement maanaam daraa ca leeru rek libération na man bu ngeen ma dégloo faa leen di leeralal secret procédure beeg mbiri Farba Ngom yi ba niñ ko tëjee kaso ak lii xaar ñeneen ñi nga xam ne fañ caa laale informateur yéen a kaay ne man daal faay laajte Lat Diop tëj nañ ko kaso Farba Ngom tëj nañ ko kaso léegi nag kan moo ci war a topp kan la gaa yi nar a tëjaat le verdict yéen a kaay mel ni ko daan ko man de xaw ma ku ñu war a tëjaat waaye doomu Macky Sall bi ñuy wax Amadou Sall moom nar naa xam problème ak wàllug yoon de waxuma dossier 91 milliards yi ñu koy tudd noonu déedéet am na beneen dossier bu bees bu garaaw boo xam ne wàllug tappale ay oto yoo xam ne fañ ko sàcce woon bitim réew dugal ko Sénégal jaay kook lijjanti tappale googu noonu réseau bu mag la woon Amadou Sall mii fañ ko caa tudd te du yàgg dara yoon fa ko ciy xoolu ka xoolu woon syndicaliste yi patronat bi mooy gouvernement bu Sénégal ngir ñu toog waxtaan ngir saafara jafe-jafe yi ngeen déggee ci ne maa ngi ci ndaje mu mag mi nga xam ne moo xamoon démb ci njiitu jëwri ni Ousmane Sonko ak gouvernement bi ak syndicat ak patronat bi su di quotidien na fa ñoo waxtaan nag ngir juboo te mooy yéen a kaay ne démb ku déglu seen waxtaan wa fa ngay xam ne ñi xaw nañ yoonu juboo ba noppi gerew yeeg coow yëpp fa nar a dakk yow seetal gouvernement ba kàddug dëgg moom la wax ña doon ñaxtu patronat ba ak syndicat yi tamit fa ñoo wax ñoom it kàddu dëgg ak mboolem seeni jafe-jafe fañ ko wax gouvernement bi ngir ñu ànd ci saafara yor yéen a kaay ne
la Ousmane Sonko ginnaaw bu mu dégloo syndicaliste yi ñu wax ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllu njàng meeg njàngale mi wàllu wér gi yaram liggéeykat yi ñuy dàq bi ñu waxee problème yëpp fa leen a wax na leen hëy man faa leen di wax dëgg ñun gouvernement bi duñ leen dig mukk loo xam ne mënuñ ko lépp luñ mën te mu jaadu fañ koy def léegi suñ ko mënta def nag ndax mën-mën bi nekkagut fi maanaam xaalis xamut su boobaa nag faa leen di ñaan ngeen muñandiku taaxeerlu ñuy def benn par benn ba yëpp xëy sotti waaye defandoo ko moom dëgg rek laa di wax mënuñ ko te bu ngeen continuer ci lii ngeen nekk ni di geraw ak yeneen yi ni mel fi réew mi jëm du baax de te su boobaa fay bonoon ñëpp si du quotidien na ko waaye syndicaliste tamit wax nañ ko la leen naqari de ak la ñu ñaxtu ci wàllu santé ak éducation njàng mu kawe meeg wér-gu-yaram ak bàyyiwuñ dara Abbas Fall tamit jëwriñ ji dénk wàllu xëy moom it fa leen a wax ay dëggam Cheikh Diba jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi fa leen a wax ne hëy seen jàmbatu yi dëgg la naam waaye faa bëgg ngeen xam ne bor bi nga xam ne Sénégal fa faa yegg fi mu toll nii mi ngi ci 99,67% te Macky ak ñi mu àndal ñoo ñu ko bàyyee léegi ñun ñu war a lijjanti loolu war a fay ay bor war a fay salaire wala doxal réew mi te réew mi nekk ci guuta ci wàllu xaalis am na loo xam ne mënuñ ko ba tax Ousmane Sonko njiiti jëwriñ mi fa xoo syndicaliste yi na leen xam na foo xam ne bu fii fi tollee ñun ñëpp fa ñu jiital intérêt réew mi ku nekk am lu mu bàyyi GP yéen kaay na Sonko kay fa sàkku si ñoom ñu def sacrifice muñ lu bëri donte sa àq la sax war nañ la koo jox gouvernement bi waaye amuñu ko mënuñu ko kon nga muñal leen indépendant yéen kaay na Sonko kay fa tàllal loxo syndicaliste yi moo di giroo bokk ca ñoom na leen hëy waaye yéen it faa leen di wax dëgg Ousmane Sonko gouvernement bi faa bëgg ngeen dakkal dàq gu métti gi ngeen dàq liggéeykat yi ma ngi ko waxee ci le quotidien yéen kaay ba ne démb koy gars yi seen waxtaanuñu tëx la ndax lu jëm ci nekk nu liggéeykat yi marché public beeg gerew yeeg yi ni mel waxtaan wa neexutoon de le soleil yéen kaay mel na ko daan ko déet waaye yow tamit li ñuy wax apaisement dal ci jafe-jafe ñaxtu yëpp yi ni mel bàyyi gerew yeeg yeneen yi loolu lañ fa nemmeeku ndax jiitu jëwriñ yi ci loolu la au syndicaliste yi te mooy ñu xam ne li ñuy laaj lépp lu ca nekk dëgg suñ ko mënee def fañ koy def waaye nag nit du joxe loo xamut li bëri Sénégal nag te ba léegi amagut saafara mooy xaru ray seen bopp le public yéen kaay na faa leen di wax benn xab xale bu jigéen bu ñuy wax Ramata Sow ñaar fukki at la am ak ñaar fañ koo fekk mu daal di takk boppam bay lange faatu ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca diiwaanu Linguère waa ma ne faa ko yàgg a wax te faa koy waxaat gis nga yow mi am problème lu la naqari ci àdduna wala nga am gàcce xaru nekkut li gën soo ko defee fa ngay perte di perte la sec maanaam ku dégg na fa ngaa xaru fay wax ne ak lu mën a xew waroo woon a xaru kon fañ lay yedd benn ñaar soo xaroo dee ba dem ca yàlla fa lay wax ne yow man faa la aaya xaru ndax bakkan bi moomoo ko maa ko moom lu tax nga xaru léegi looy wax yàlla ngay làkk ay daadaa su ko defee nag hay fa lay xenu ngir yàlla bàyyi leen xaru du solution ay waay bàyyi leen xaru